asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu fukki fan ak ñaar ci ramadaan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy teet rek waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma yërëm yàlla na nga ma jubal yàlla na nga ma jàmmal yàlla na nga ma wërsëgal allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na bëriwaane aji wor joo xam ne jëlewul dara ca kooram nga lu dul ab xiif bëriwaane aji taxawal guddi di naafila joo xam ne jëlewu ca dara lu dul ak ñàkk a nelaw xadis bi ibnu maaja nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila al-juu' wa rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila as-sahr rawaahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 5h54 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent tisbaar 13h40 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili takusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili gee 20h31 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili waxtu jàpp wi 5h46 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn waxtu dog wi 19h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili jant bi dana fenk 7h11 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn di so 19h16 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin